ni ñi gëmee téere yi moo di da ngay gëm ne téere yi sunu borom moo leen wàcce ci yonente yi alayhimu salaam te nga gëm ne mbooleem li nekk ci téere yi lépp dëgg la ndax yàlla moo ko wax. téere yëpp nag seenub lim mi ngi toll ci téeméeri téere ak ñeent ñu séddale ko ci ñi may bëgg a tudd. wàcce nañ fukki téere ci suñu maam Adama wàcce juróom fukki téere ci doomam di Chiisa wàcce fanweeri téere ci Idris wàcce fukki téere ci suñu maam Ibrahim mu des ñeenti téere ñu séddale ko ñeenti ñi muy Muusa ak Isa ak Daawud ak Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Muusa ñu ngi wàcce ci moom téere bii di Tawreet, Isa ñu wàcce ci moom téere bii di Injil, Daawud ñu wàcce ci moom téere bii di Zabur, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu wàcce ci moom alquranul karim.